xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ci coowalu rayu Aziz Dabala ak kii di Waly Gano kii di Mamadou Lamine Diawo ñu gën koo xam ci turu Modou Lo te mu daal di bokk ci ñeenti nit ñi nga xam ne ñoom lañ daal di jàpp jëmale ko si luñ daal di rey kookee di Aziz Dabala ak Waly Gano daal di nañ toj kaas yi daal di xamal sénégalais yi que ne Tarba Mbaye di ak woykat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom ak kii di Nabou Leye seen loxo daal di nay laale daal di taxe ci rey bu ñu daal di rey Aziz Dabala ak Waly Gano si li ni mel buñ sukkandikoo ci Mamadou Lamine Diawo ñu gën koo xam ci Modou Lo ne lu sabab dëggantaan ñu daal di rey kii di Aziz Dabala ak kii di Waly Gano moo ngi daal di bàyyeekoo ci benn vidéo lomotif bi nga xam ne dafa jaaroon ci diggante kii di Nabou Leye ak Tarba Mbaye te lomotif boobee kii di Aziz Dabala da cee tegoon loxo Aziz Dabala nag ginnaaw ba mu jotee woon lomotif boobee dafa tàmbale woon di menacer kii di Tarba Mbaye ak kii di Nabou Leye ngir ñu daal di koy jébbal xaalis jëmale ko si li ni mel nee nag ñaar ñooñee ginnaaw bañ tàmbalee di fay kookee di Aziz Dabala jëmale ko si li ni mel bañ dem ba daal di ciy maar ñoom ci seen wàllu bopp tamit dañoo tendroon piège kii di Aziz Dabala ngir tamit luñ koy jiñ ak borom ñaari tur yi ci réewu Sénégal ñu mun koo daal di fësal ne si naka noonu la kii di Tarba Mbaye ak Nabou Leye dem ci appartement bi nga xam ne foofu la kookee di Aziz Dabala di logé moom ak Waly Gano daal di fay def ay caméra ngir buñ gisee bépp acte boo xam ne akub góor jigéen da ko fay daal di amal ñu daal di koy filmer ngir tamit bu ko defee buñ fa gisee ay vidéo yoo xam ne dañ fay amal naka sudut noonu te ay góor daal di koy seex ñu jël ko ngir mën a koo menacer kii di Aziz Dabala ngir mu daal di leen di bàyyi waaye nag ne ñooñee ginnaaw bañ amalee li ni mel lu tolloog ñetti weer amuñu woon benn résultat ndax ne dañoo foogoon que ne kii di Aziz Dabala ak kii di Waly Gano dañ doon amal naka sudut noonu waaye ndekete yow li ni mel amuloon seen diggante ne ñooñee nag ginnaaw ba ñu gisee seen plan boobee daal di échoué ne si lañ nasaatee beneen pexe ngir mën a daal di piéger waat kii di Aziz Dabala ne si li ni mel la ñaar ñooñee jël ndogal ne lu gën moom mooy ñu daal di koy rey ne si lañ dégganteeg moom mii di Mamadou Lamine Diawo ñu gën koo xam ci Modou Lo ak ay xaritam ngir ñooñee daal di leen di amal li ni mel ne kii di Tarba Mbaye ak kii di Nabou Leye dañ koo diggoon que ne bis bu amalee li ni mel dinañ ko daal di jox lu tolloog 2 millions ci suñuy koppar ne li ni mel moom moo sababoon mu ànd ak ay copains demoon ci biir appartement kookee di Aziz Dabala ñu song ko ba meurtre daal di ciy am nee nag ginnaaw ba mu amalee li ni mel ba noppi Nabou Leye ak kii di Tarba Mbaye au lieu que ñu daal di koy fay 2 millions yooyee nga xam ne moom lañ ko diggoon ne ñooñee 500 000 francs rek lañ ko joxoon nee nag lu leer ba am moom mooy que ne insisté na ba sonn ngir kookee di Tarba Mbaye ak Nabou Leye daal di koy jébbal lu des ci xaalis bi waaye ne ñooñee dañ koy dawloo te ne moo ngi bëgg a yàgg ci kaso bi te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di génn daal di boole ñaar ñooñee nga xam ne seeni loxo daal di nay laale daal di taxee ci deewu kookee di Aziz Dabala ak Waly Gano ndax ne ñooñee ñoom ñoo daal di fay xaalis ba moom ak ñim àndaloon dem ci kër ga daal di dal seen kaw ginnaaw nag ba kookee di Mamadou Lamine Diawo ñu gën koo xam ci Modou Lo di ki nga xam ne moom lañ jàppoon ci màggal Touba bi ñu daal di génn ginnaaw ba mu reyee Aziz Dabala ak Waly Gano amalee confession boobee kii di Tarba Mbaye ginnaaw ba mu buggee génn ci réew mi bëggoon a dem bitim réew ci aéroport international bu Blaise Diagne foofu lañ ko tegee woon loxo daal di koy xamal que ne dafa am interdiction de sortie ba noppi yóbbu ko daal di koy auditionné jëmale ko ci coow li nga xam ne moom lañ reyee kii di Aziz Dabala ak kii di Waly Gano ci réewu Sénégal si li ni mel na kookee di Tarba Mbaye ginnaaw ba ko enquêteur yi dégloo ba noppi mujj nañ koo daal di bàyyi mu dem daal di ñibbi waaye tamit daal di nañ koy convoqué ndax lundi bi ñu jëm kookee di Tarba Mbaye dina demaat daal di uy ji waa division des investigations criminelles bii di dikk jëmale ko ci deewu Aziz Dabala bi ak kii di Waly Gano waaye tamit ba tey si li ni mel kii di Nabou Leye luñ ko may akub liberté provisoire jëmale ko ci coow loolee tekkiwul benn yoon que ne kookee dafa daal di libre waaye nag lu leer ba am moom mooy que ne mun nañ koo oowaat à tout moment daal di koy dégluwaat ci coowal deewu Aziz Dabala bi ak Waly Gano te lu leer ba am moom mooy que ne
bu fekkee ne élément yi nga xam ne élément yu bees la te kii di Mamadou Lamine Diaw daal di koy fësal daal dinay prouver que ne ñooñee dañoo daal di laale wala ñu daal di taqe ci deewu Aziz Dabala bi ak Waly Gano ñoom itamit am nañ ay risque ngir ñu daal di leen di jàpp daal di leen di tëj ci kaso bi ginnaaw bañ fi njëkkee daal di tëj ñeent ci ñoom ñoo xam ne dañoo daal di njort que ne ñoom ñoo daal di rey Aziz Dabala ak kii di Waly Gano. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo